أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay baax ci weer wi ñu nekk di weeru koor dégg nga mu nekk bis boo xam ne dañ cee war a waxtaanee thème bu am solo comme niñ ko daan defee rek toujours ñu woo benn mbokk mu waxtaanal ñu benn thème tey ñu ànd ci ñun muy nekk thème bu ñu naan ixlaas mooy sellal mooy am solo gi mu am solo dégg nga sellal am solo gi mu am solo moom la ñu war a waxtaan tey. fekkee sellal dañ kaa wax ci luxa bu ñu ko waxee ci luxa tan lañ ci jublu moom mi ngi jugee ci baat bi ñaan xalaasa bii firi mucc na sellal foofu la jugee fekkee ci istilaax mooy nit ki def dara waaye sellal yéeneem ngir yàlla nangu jëf jooju noonu waaye def ko ngir jëmmi yàlla waaye defu ko ngir nit ñi kon def ko ngir ak riyaa waaye def ko ngir ngistal waaye dangaa def ngir jëmmi yàlla suñu borom kase loolu mooy sellal kon day mel ne sellal moom mooy asaasul amal moom mooy fondement jëf ji ñuy def rek day mel ne sellal mooy fondement bi kon lépp looy def te fondement bu dëgërul rek day mel loolu noonu du dëgër kon sellal noonu la mel ci jëf lépp lu ñuy def rek kon ni nga ko war a sellal comme yàlla suñu borom ni nga ko waxee daan ne wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu diina hunafa kon yàlla suñu borom daf ñoo digal ñu jaamu ko waaye daf ñoo digal ñu sellal ko kon jaamu jooñ ñu koy jaamu boobu noonu ñu koy jaamu fekkee sellal nañ ko day mel ne jaamu boobu noonu du jëriñ dara kon jaamu bi jaamu yàlla suñu borom dañu kaa digal waaye ànd ak ñu sellal ko kon fekkee dañ koy jaamu te sellaluñ ko jaam boobu du jëriñ dara kon lépp lu ñuy def rek moo xam dañuy jaam yàlla ak bépp jëf bu mën a doon daal nañ ko sellal ba tey tamit yon sallallahu alayhi wasallam nee na innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa nee na bépp jëf mi ngi ci yéene kon jëf joo jëf rek te ànd ak yéene day mel ne jëf jooju noonu du jëriñ dara kon jëf ju ñuy jëf dafa war a ànd ak yéene jëf ji lu mu rëy te ànd ak yéene day mel ne te ànd ak sellal day mel ne jëf jooju noonu du jëriñ dara kon lépp lu ñuy def rek dañ cee war a ànd ak sellal dégg nga ak sellal jëf jooju noonu ba tey tamit nit li muy def lu mu rëy donte rëy na ci nit ñi ba nit ñi gis ko sax ba nit ñi gis ko lu mu rëy ak nu mën a rëy ci ñoom te sellaloo ko loolu du toll dara fa yàlla suñu borom loolu noonu du toll dara fa yàlla suñu borom kon nit ki li muy def ak lu mu ndaw sax donte ànd ak sellal mooy gën ki nga xam ne def na lu rëy te sellalu ko kon ne li muy def war na cee bàyyi xel sellal baax kon sellal day mel ne la wax ka boo waxoon daan ne wa ruuxul amal wa asaasu xubuliha moom dafa mel ne mooy ruuxug jëf yi moom sellal mooy ruuxul amal waaye tamit mooy fondement ak nangoom kon fekkee da ngay jëf ak jëf ba pare te sellaloo ko kon day mel ne nangu buñ ko war a nangu kon kenn du ko nangu ndax amul ak sellal kon lépp looy def da nga war a sellal fekkee sellal maanaam bi kaanaam mooy nit ki lépp lu muy jëf mu jëf ko ngir jëmm yàlla suñu borom lu dul mu ciy sàkku nit ñi di ko ci tagg wala nit ñi di ko gis waaye dangaa def ngir jëmm yàlla suñu borom waaye defu ko ngir mbiri àdduna ak yooyu noonu waaye dangaa def ngir jëmm yàlla kese te yàlla tax ba tey tamit fekkee yon salaa sallam wax daxasal islam ala al ixlaas yon salaa sallam dafa soññi ixlaas ci bépp mbir bu ñu mën a doon moo xam mbir boobu noonu ci jaamu yàlla lay doon wala ci jëf wala ñu koy wax wala ñuy jëflante nit ñi ak nu mu mën a doon daal sellal na ci dugg kon jëf ji boo amul sellal ak lu mu mën a doon day mel ne loolu noonu amul daal bokk na ci tamit ci muslim bi nga xam ne day sellal mooy jullit bi nga xam ne day sellal ba tey tamit bokk na ci sellal nit ki li muy def daal ak lu mu mën a doon bu mu ci xaar kenn mu def ko heure bi mu ko war a def ko tamit ci ak sellal moo xam liggéey bi mu war a liggéey la wala leneen lu mu war a def waaye naka def ngir jëmmi yàlla suñu borom tax ak lépp loo xam ne dangay def daal naka def ngir jëmmi yàlla suñu borom te bu mu ko def ngir nit ñi kon nit looy def rek ngay def ko ngir nit ñi gis la donte li ngay def rëy na lool lu mu rëy misaal ki nga xam ne dafay rend am xar mi lu mu rëy fekkee dangaa def ngir nit ñi gis ko waaye def ko ngir jëmmi yàlla suñu borom rend boobu noonu du jëriñ dara kon du nekk dara fa yàlla suñu borom ak ki nga xam ne dafay rend xar fekkee xar mu ndaw la waaye ànd na cee sellal kon loolu noonu day nekk loo xam ne dafay nekk jëf ju rëy fa yàlla suñu borom te tax tamit kooku noonu di gën a jege yàlla suñu borom te tax mu gën a jege yàlla suñu borom wax nañ sax daan ne jëmmi ixlaas moom noonu moom mooy caabi li nga xam ne mooy tax ñu nangu jëf yi kon ixlaas mooy caabi jëf yi mooy caabi xabul daal mooy caabi nangu kon lépp looy def te amul ixlaas day mel ne duñ ko mën a nangu ndax caabi ja nekku fa kon lépp looy def na nga indaale caabi ja mooy ixlaas kon ixlaas mooy caabi wax nañ ba tey tamit moom ixlaas mooy sirrun najaax mooy secret de réussir ci àdduna ak alaxira kon nit ki li muy def ba ci àndale ixlaas rek dina mën a réussir mooy dina mën a jàll kon dina mën a jàll ci àdduna ak alaxira kon war nañu bu baax ñu def luñ man ngir mën a def ixlaas
luñ man ñu def ko ngir maa ña def ixlaas ndax ñu bañ a topp suñu bànneexu bakkan ndax suñu bànneexu bakkan kat buñ ko toppee duñ mën a def ixlaas ndax ixlaas mënut a ànd ak li nga xam ne mooy lu bon te sa bànneexu bakkan lu bon ka sa lay digal kon ak luñ mën a def ngir jihaat ak suñu bakkan ngir mën a def ixlaas daal nañ ko def ndax buñ jëmee ci xadis dañuy dégg yéen sallallahu alayhi wasallam naan inna allaha la yanzur ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila xulubikum kon donte nit ki li mu sol lu mu riis wala ni mu mel sax lu mu riis te moom lim sol anu ceeg ixlaas comme li mu def anu ceeg ixlaas kon loolu noonu du doon fa yàlla suñu borom dara kon nit ki li muy def war na ci ànd ak ixlaas ak mbir moom mën a doon ndax ixlaas tënkuñu ko ci jaamu yàlla kese ak lu mën a doon ci àdduna bi loo mën a def dañ cee war a def ak ixlaas moo xam loolu noonu ci jaamu yàlla jëm wala nga def wala mu nekk ab wax wala loo xam ne da nga koy jëf wala loo xam ne da nga koy jëflante ak nit ñi koo xam ne day liggéey sax muy diggante nit ñi war na ci diggante moom noonu ak nit ñi mu def ci ixlaas ndax bu deful ixlaas seen diggante day mel ne li muy def du jariñ dara donte day jàng sax na ci def ixlaas ak lu mu mën a doon daal lu jëm ci wàllum dund gi lu mu mën a doon na nga def ci wàllu ixlaas waaye moom ixlaas dafa rawetee ci fi nga xam ne mooy jaamu yàlla kon ci jaamu yàlla la gën a rawee kon nit ki boo xasee bay jaamu yàlla boo xasee ba koy def rek naka def ngir jëm yàlla suñu borom tax waaye bu ko defee ngir nit ñi gis ko wala kaa def daane xaama def lii ngir nit ñi gis ma kon loolu noonu muy def du doon fa yàlla suñu borom dara du ko jëriñ dara ndax dakaa def ngir nit ñi wala mu def ko ngir nit ñi tagg ko donte ba tey tamit donte ki nga xam ne sax day saraxe fekkee day sarax boo xasee bay saraxe sax mu saraxe lu tuuti mu am ixlaas mu am ak sellal moo gën mu saraxe lu bëri te lu bëri loolu noonu amul sellal kon nit ki li muy def ak lu mu mën a tuuti bu amee sellal rek moo gën mu bëri lool te amul sellal kon ki nga xam ne day saraxe waaye dangaa def ngir nit ñi tagg ko wala ngir nit ñi wax ci moom kon loolu noonu saraxe boobu noonu du jëriñ dara ndax amul benn ixlaas kon nit ki lu mu war a def ak côté bu mu ko war a fekk daal na ci def ak ixlaas ak côté bu mu ko mën a fekk na ci def ak ixlaas kon xanaa foofu noonu la ñuy tënkee ngir bañ a guddal waxtu bi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu